dal leen ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ab xibaar a ngi bu ñeel kii di professeur Cheikh Omar Diagne ñu gën ko xam ci le professeur Omar Diagne niki démb ci altine bi fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier ginnaaw bi nga xamante ni doon na jokkoo ak ñii di taskatu xibaar yi di àddu ci mbiri boppam lu jëm ci teg loxo bi nga xamante ni moom lañ ko tegoon loxo mu doon xamle yenn circonstance moo taxoon lii di état bi ak gouvernement bi Macky Sall dal di koy teg loxo ginnaaw ba nga xamante ni bàyyi nañ ko fukki fan ci weeru janvier bi ñu nekk ginnaaw ba nga xamante ni def na ñeenti weer ca prison ba nekk fële ca Sébi xotaan moom Cheikh Omar Anne niki démb di altine yëkkati na ay kàddu jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi di njiitul parti bi di RV moom Cheikh Omar Diagne wax na ni kat ginnaaw ba nga xamante ni bàyyi nañ ko ba def ko sous contrôle judiciaire dinaa leen leeral lu bari ci li nga xamante ni moo aju ci jàpp gi nga xamante ni moo tax ñu jàpp ma ko ak it si yenn circonstance lan ma jàpp woon moom Cheikh Omar Diagne nee na avant ñu koy arrêté fekkoon na mu doon waajal lancement partem bi nga xamante ni moom la ñuy wax RV mu nekk parti boo xamante ni nag idéologie bu am solo moom la am bu wuute lool ak idéologie parti yu bari yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci réew mi ngir seeni doxalin ak seeni waxalin dañ koo jéggaani fële ca bitim réew moom kii di Cheikh Omar Diagne nag nee na dafa am doxalin ak idéologie boo xamante ni kat dafay dëppoo ak li nga xamante ni mooy dundin réew mi dëppoo li nga xamante ni moom mooy diine l'islam moom Cheikh Omar Diagne muy xamle ni kat ginnaaw programme boobu nga xamante ni amoon na ko ngir def lancement partem bi loolee moo waral ñu dal di koy teg loxo waaye nag bu jóge woon ci lancement partem boobee nag dafa namoon amal ab tukki fële ca Mali dal di rencontrer ki nga xamante ni mooy le président di transition di Assimi Goïta bu fa jógee itam amoon na yéene jàll Mauritanie ngir doon fa amal benn conférence amal mo Mauritanie benn conférence comme ni nga xamante ni Mauritanie ni la nekk réew boo xamante ni dafa neexoo lool ak néewum riche waaye nekk réew boo xamante ni jigéen la lool ak Sénégal mu ne kat ci programme yooyu nga xamante ni amoon na ko dafa mel ni état bu Sénégal dafa xamoon loolee nga xamante ni naaloon na ko ba waral ñu dal di koy tegoon loxo ngir li nga xamante ni namoon na ko ci ay mbir yoo xamante ni da ko waroon a amal mu ni kat ñu ngi ko tege loxo kat yi ni que yow Cheikh Omar Diagne da ngaa yëkkati ay kàddu dal di àddu ci mbiru ki faatu ki di imam Alioune Badara Ndao te itam dañ ko wax loo xam da ngaa wax loo xamante ni du dëgg moom kii di Cheikh Omar Diagne muy xam ne ni kat ñi nga xamante ni ñooy waa DIC wax nañ ko kat ni que lii moo tax ñu jàppala dal di koy won ay preuve ay vidéo yoo xamante ni moom kii di Cheikh Omar Diagne nee na ab débat la boo xamante ni kat mu ngi ko waxoon ñaari fan avant imam Ndao di faatu kon daal lim jàpp mooy ñii kat liñ ko wax ni moo tax ñu jàpp ko ak preuve yi nga xamante ni moom lañ ko tegal wuute na ak li nga xamante ni mooy yëf yi ndax moom kat kàddu yi nga xamante ni moom lañ ko tegal ni que moom ko wax na ko ñaari fan avant imam Ndao di faatu moom Cheikh Omar Diagne muy jàpp ni kat fii ci réewum Sénégal dañuy harceler nit ñi di leen buntu xatal ci seen wàllu àq ak yelleef di ko salfaañe bu baax a baax li tax ñu jàpp nit yóbbu ko prison lu yomb la moom daal daanaka toll nañ ci réew boo xamante ni ku sëqat sax ñu jël la yóbbu la ci prison bi te loolu day dem ba tax sax askan bi dootul ragal prison moom Cheikh Omar Diagne mu ni fii daal Sénégal àq ak yelleefu doomu aadama li nga xamante ni mooy liberté d'expression moo xobu ngelaw wuy naaw ñooyam mu ni te loolu nag lu war a dakk la ndax dafay tax mën naa yóbbu réew mi ci guuta te itam day tax ba askan wi kenn dootul dem ba faale li nga xamante ni moom mooy prison jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahibou 221